salaam sama gars yi daal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen a bëggoon wan nan ngeen dem ba transformer seen PC bi ngeen yor ni en point d'accès loolu nag soo ko bëggee comprendre mooy lan. par exemple tey nga dem ci benn kër ñu dugalal wifi bi nga bëgg par exemple xamoo code bi léegi nga bëgg am ko ñëw ne la damaa bëgg a connecté boobaa jaratul muy laaj kii bi muy laaj mot de passe bi à partir sa ordinateur bi ngay connecté rek mën nga ko partager moom comme ça muy connecté comme partage connexion la rek. léegi nag configuration bi deux parties la première bi dañuy joxe benn tour tamit pour suñu wifi bi nga xam ne moom lañu partage suñu xarit bi ba pare ñu définir benn mot de passe ba nga xam ne tamit yooyu rek yaa koy xam voilà léegi pour ñu bañ jël temps. voilà maintenant comme nañ ko waxee ci njëlbeen bi rek léegi dañuy définir tour pour suñu wifi après ñu def mot de passe léegi nag pour nga def ko da ngay ñëw fii ci wifi bi gis nga fi nga connecté foofu ngay bës léegi après gis nga fii point d'accès sans fil foofu nga def clic droit ensuite nga def aller à paramètres léegi benn page day ubbeeku gis nga page bi léegi fii nii ngay bës ci modifier léegi fii nag mu laaj la turu wifi bi léegi par exemple nga tuddee ko Ousmane léegi fii nga joxe mot de passe par exemple 1 2 3 4 5 6 7 8 léegi mot de passe exemple la rek léegi nga def léegi fii nag nga def bande passante nga laissé ko 2.4 léegi nga def enregistré léegi soo lee mën nga ko activer fii pour activer partage bi wala nga ñëw fii wala nga bës fii mooy point d'accès nga gis ne après day bëla voilà léegi nga xaar mu patiente voilà mu bëla léegi fii nii nag dañuy dem ci son téléphone pour ñu essayer connecté wu voilà léegi instant maa ngi ci sama téléphone léegi da ngay ñëw ci réseau mooy wifi bi léegi gis nga am na wifi bi nga xam ne moom laa connecté léegi am na beneen wifi bi léegi dañuy bind mot de passe bi 1 2 3 4 5 6 7 8 léegi après nga bës ok voilà léegi xaaral ñu patiente tuuti mu connecté voilà gis ngeen connecté naa ci wifi bi gis nga la nom Ousmane gis nga connecté nañ ci réseau bi léegi mën nañ dem sax YouTube pour xool pour wan leen juste ne partage écran day voilà gis nga léegi mën nga dugg YouTube tout ça merci ñaa ngi yemale vidéo fii fekkee vidéo bi neex na la ñaa ngi ñaan ngay partage jaa ngeen jëf